dañ ko tàllal ci territoire national bi yëpp tey ba gox-goxaani jusqu'au fin fond du Sénégal ñu ànd ci ak mouvement des femmes bu madame Bey ànd ci ak waa LISCA ànd ci ak waa ANSEFS mooy association nationale des sages-femmes d'État du Sénégal. donc li ma la doon présenté ay matériels yoo xam ne la mënul ñàkk benn bi moom la ñuy dugal ci kanamu ndaw si pour mën a am accès ci buntu njurukaay ndax dafa sori loxo mënu fa dem buñ ko dugalee looy def nag da nga koy expliquer malade bi di nga ko wax maa ngi lay bëgg a def lii parce que lii laa bëgg soxla nga def ko délicatement parce que nekkuñu ci nit la ñuy liggéey bakkan la ñuy liggéey ku ne xam ne kanam jigéen dafa sensible. bu ñu fexee ba def loolu buñ ko sëqërloo ba am col bi mu génn bu rafet dañuy jël lu ñuy wax acide citrique buñ ko amul dañuy jël lu ñuy wax vinaigre blanc bi ñuy jaay ci boutique yi moom la ñuy njëkk a nettoyer pour mën a fixer col bi ak lépp lu fa nekk nga mën ko nettoyer ba mu set soo paree si ngay soog a jël ligol bi produit boo xamante ne la lépp lu fa nekk mu nekk genre cellule cancéreuse wala précancéreuse boo xam ne mi ngi doon commencé di installé wu ci butu njurukaay nit ki da koy fixé day génn da ngay gis day def benn tache blanchâtre ci kaw ligol bi tache boobu soo ko amee rek col bi c'est un col suspect comme ni ko sama nawle bi waxee Aïssata da ngay jël malade bi nga diligenté ko ci service bi nga xamante ne ñoom ñoo mucc ayib ci loolu waaw ku ne xam ne ni dans Dakar benn service moo ci am muy institut Julio Curie bu Dantec bi professeur Mamadou Diop di jiite loolu rek la woon pour sein bi comme ni mu ko waxee jigéen saa yoo gisee say règle sax si la palpation bi di dàqee si lay dàq nga jël sa loxo def sa ginnaaw jàkkaarloo ak sa seetu nga jël di palper ci sens contraire aiguille montre di ngay palper nag lépp loo fa yëg lu bokkul sa ween njottal des fois foog ngay ñaaw njott nga daw ci ñi mucc ayib ci fej bi ñu gën a gëstuwaat xool léeg-léeg mën na nekk kyste kese mais kyste tam bokkul ci nit donc lu ci nekk te ñu ko war a dindi rek ñu dindi ko ci teel loolu moo ñu taxoon jóg parce que jigéen mooy kër jigéen mooy Sénégal jigéen mooy àdduna donc comme ni ñuy waxee les porteuses de voix c'est les femmes jigéen mënoo ko génne ci société boo ko génne c'est le soubassement de la société te ñun suñu option mooy sage-femme la femme la famille et les enfants loolu la sage-femme opté loolu la suñu association defoon comment dire waaw way ci bi ñuy mujj def journée de la sage-femme donc li ñuy wax nag comme je dis la sage-femme c'est le soubassement de cette profession nous on est là pour les femmes pour la santé féminine et la santé de la reproduction di gën a soññaat jigéen ñi ñuy bañ di ragal di tëj jigéen boo commencé sëy rek ñaari at war nga dem xool sa buntu butitu njurukaay parce que feebar cancer bi mi ngi jóge ci sëy virus bi ñu ngi koy wax le virus papillomavirus humain 100 types de papillomavirus humain moo am te ci sëy rek nga ko mën a jëlee te ñaar ñoo sonal jigéenu Sénégal ñaar ñoo sonal jigéenu Afrique muy papillomavirus 16 ak papillomavirus 18 ñoom ñooy joxe cancer donc jigéen buy sëy rek commencé xam nawle góoram nawle jëkkëram bu commencé di sëy rek war na mën di saytu ñaari at bu ne mu def lu ñuy wax frotté cervico-vaginal 5000 francs la na leen koy jaral ndax bu tabaski jotee ñu ngi jënd yore cher bu korite jotee ñu ngi jënd yore cher bu ñuy xew waxatuma ko bu ñuy dem xew waxaalewuma ko kon junni boobu ngay saytoo sa butu njurukaay bi nga xam ne boo ko saytuwul ba saay-saay bi yeewoo foofu sa mbokk yëpp jeexal tàq pour faj la te amanaa boo yéexee jug sax dee rek moo lay tàqalee feebar bi donc man li ma leen di conseiller mooy chaque ñaari at boo fexee ba am borom kër commencé di sëy demal nga saytu sa butu njurukaay jigéen boo toogee ba ménopause cancer boobu moom la ñuy wax cancer de l'utérus mi ngi sonalee jigéen ci bu ménopausé cancer de l'utérus tant que jigéen gi ménopausul d'habitude yebbu ko kon boo ménopausé foofu yow saytul buntu butitu njurukaay bi waaye saytul it butitu njurukaay bi ci boppam léeg-léeg ñun dañ lay counseling comme cas bi ñu ci am démb polyclinique liñ ko conseillé à 47 ans muy def polype di def yeneen ak yeneen dañ ko ne dag dindil butitu njurukaay bi yëpp nga sànni am na juróomi bant ma ne ko nañ dund am ndey ak baay 47 ans polype bi di la sonal def nga frottis col contact muy saigné li ma ko conseillé mooy madame demal nga dindi sa butitu njurukaay bi yëpp nga sànni nee doyatoo ko dara gisatoo règle mënatoo jur doom yi uufal mu ñu am ndey ak baay te nga fekk seen njëriñ